salaamaaleykum la famille salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum adduna comme ça Mister Thiam ngay am seen canal familier 221 TV guys comme ni mu koy faral di waxee tout mais respect yéen ñi nga xamante ni yéen ñu ñuy suivre tey ñuy def benn entretien benn waxtaan bu ndaw ak sëñ Cheikh dëkk yëpp tey ñu essayé waxtaan tuuti ci li nga xamante ni mooy actualité politique tolluwaayu réew mi ak doxalinu ñi nga xamante ni ñooy waa APR président Abdoulaye Wade seen doxalin par rapport ak doxalinu ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkoon muy le régime PDS ak le président monsieur Abdoulaye Wade sëñ Cheikh ñu ngi lay nuyu ñu bàyyi la nga nuyu. salaamaaleykum waa mbokki téléspectateur famille 221 ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp et di jiital ci nuyoo bi à travers le PDG Thiam ñu ngi lay nuyu bu baax di siyaar di am kontaan ak mbégte lool ci dalal bi ma dalal fii maa ngi lay delloo siyaar Thiam. jërëjëf sëñ Cheikh jërëjëf yéen ñu seetaan saa su ne ñu ngi leen di safoo di leen bëgg bu baax waa Yëmbal Sud Nord ak képp koo xamante ni yaa ngi dëkk Yëmbal ñu ngi lay siyaar di la bëgg di wax leen canal bi famille 221 TV la bu leen fàtte gars yi di abonné di liker di partager des vidéos képp koo xamante ni tamit soxla nga ñu def entretien ak yow boo ñu contacter rek moo xam yaa ngi Sénégal moo xam yaa ngi fii mun nañ def ak yow entretien à travers suñu page yi di Instagram wala TikTok du coup après ñun dañ ko yéegal ci YouTube bi ñëpp mën see jël sëñ Cheikh tey ñu dugg ci mbirum politique waxtaan tuuti ci tolluwaayu politique ci tolluwaayu réew mi ak naka la ko nguur gi léegi yore yow tey lan nga gisee Sénégal ak tolluwaayu actualité politique. merci Thiam dama gis Sénégal ba nga xam si ne Sénégal ba nga xam dafa paralysé Sénégal bu sooxee Sénégal ba nga xam ne si nii lépp dara doxul pour résumer rek d'une manière générale ci fànn yëpp fépp foo jël rek que ça soit dans le domaine de la santé mi ngi sooxee dans le domaine de l'économie mi ngi sooxee sur tous les domaines nag domaine boo jël rek y a problème kon cela veut dire que régime bi fi nekk mënuñu dañoo tële c'est ça le problème et surtout li ma ci gën a naqarlu mooy l'arrogance bi am au sein du pouvoir. mais dogguma la sëñ Cheikh mais arrogance boobu noonu Sénégal boo toogal boo laaj rek moom loolu la jëkk arrogance boobu noonu ci régime bi pour yow lan moo ko waral. parce que c'est la première fois ñu gis un régime boo xam ne dafa ñëw ak benn arrogance. moo fi am arrogance boobu moom la ñëpp li ma seetlu moom la ñëpp seetlu waaw régime ba nga xam ne si ni yow àndal ak ñoom loo def baax na régime ba nga xam ne si ni boo àndut ak ñoom dañuy jox say tànk. régime ba nga xam ne suñu démocratie dafa reculer complètement. effectivement nangu de xam bien mais xam ne Sénégal bi ñu xamoon bu njëkk da ngay am loola naqar yi au moins que nga dem plateau Soweto joytu ko fa créé def sa marche boo paree ñu encadré la nga manifester ba sa xol sedd boo paree nga dem ñibbi mais léegi kenn sañatu loolu parce que xam nga ñi ngi xoxotal nit ñi xam nga ñi ngi boycotté complètement bafoué complètement droit nit ñi kenn amatul droit man dama xamatul ban Sénégal la nekk mooy sama problème pour le moment. bu ñuy wax démocratie sama xel dafay dem ndeysaan ci ki nga xamante ne mooy le président Abdoulaye Wade ndeysaan quoi qu'on puisse dire liggéey na rôle bu am solo ci li nga xamante ne mooy démocratie sénégalaise bu ñu waxee tamit comme li fi nga daanalee sànq bu njëkk da nga daan boo amee loolu nag da nga daan génn dem place Soweto wala fu la ne sans aucun problème nga pare sa manifestation ñu encadré la loolu noonu pour yow dañ koo perte léegi wala. non lépp leen perte. Abdoulaye Wade kooku bon kooku dootuñu am président du moo ne du ñu am président mais dootul yomb parce que yërmande gi sax ci moom sax surtout Abdoulaye Wade moom moo jàngal jeunes yi nii nit ki boo amee lu doon naqar ci jëm boppam demal nga takk say bracelet nga manifesté wu. effectivement mu nekk innovation bu am solo. Abdoulaye moo wax loolu noonu ba Abdoulaye Wade ci lépp nag que ça soit même dans le doxal impliqué kan moo doole jigéen. Abdoulaye Wade moom moo créé l'émancipation de la femme. lu leer. kooku c'est un bâtisseur kooku kenn naka nga xam ne si nii maanaam dañ koy ñaanal rek. gudd fan ak wér lañ koy ñaanal. mais président bu mel noonu Sénégal dootu ko am ba jusqu'à. maa la wax loolu. en tout cas ba léegi ñu ngi koy jooy ki nga xamante ne mooy le président Abdoulaye Wade dëgg la démocratie moom jéewu la ci rôle boo xamante ni rôle bu am solo la. régime Abdoulaye Wade da nga daan génn nga ñaxtu def du la neex soo paree gars yi encadré la. soo paree nga dem ñibbi tranquillement ci sa kër te doo déranger kenn du la déranger. mais li gars yi di métti léegi mooy léegi da ngay xool léegi boo àndut ak président Macky Sall ñemewoo génn yuuxu
wala boo génnee yuuxu ñu ngi jëm a xool comme ni nga ko waxee ñu ngi koree sa effectivement loolu moo am. gis nañu fan yi loi yi nga xamante ni voté nañ ko surtout man loi bi ma ci gën a métti sax mooy loi bi nga xamante ni dafa tënk ci mbirum terroriste dafa mel ni ko loi boobu noonu dafay jëm a faagaagal ak yelleefu doomu déggoo li ma la wax du ma la faagaagal ak yelleef mais ñun ñëpp ñoo nekk en danger ñëpp ñoo nekk en danger parce que terroriste dafa garaaw de càmm man mi mën naa dëkk ak yow neexuloo ma xëy dénoncé la ci des certains trucs nga xam si ni dara du si dëgg dafa garaaw am na nga xam si daal vraiment nguur gi daal nanu xoolaat seen bopp effectivement Abdou Diouf jàll na fi man mos naa ko sama benn vidéo Ablaye Wade jàll na fi mos naa ko sama vidéo mais suñu daan dégg terroriste ndeysaan si yeneen dëkk yi lañ ko daan dégg mais Sénégal xamewuñ loolu Sénégal moo yooyu ñun xamuñu ko xamuñu moo yooyu noonu am na xam si ni bon Sénégal xamuñu moo yooyu noonu te buñ ko jël sax di ko def ci nopp nit ñi wala ñu di ko jël doon na image ba nga xam si ni rafetul ci image du Sénégal vis-à-vis à l'extérieur parce que ñu nay doomi Sénégal lan à l'étranger lan ne am na ci image yi nga xam ne si ni rek bu ñu ko dee xoolee suñu dos bu ñu génnee à l'étranger moom la ñuy xoolee et c'est ce qui est très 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 dangereux. dafa leer boo xoolee kaawu Assane Diouf noonu la demee. exactement même la même chose que Tounkara effectivement moom sax heureusement way population bi jug nañ mais xam nga mais bu dee ku jug daal révolte manifesté wu ñu coller certains trucs ci sa ginnaaw bon day na waar. est-ce que yow gisoo loolu noonu benn point la rek bu ñu bëgg a tëral uniquement pour ñu jëm a xool ñu faagaagalee xam nga loolu Macky Sall wax na ko nee na moom dina jëm a xool wax na que tribunal président plus forval wax na loolu noonu vraiment mais loolu tey jii nii xootal napp sénégalais rek téye leen benn place parce que bu boobaa kenn dootul sañ a gën naan yaa ngi ñax toog wala yaa ngi naan effectivement lu leer mais loolu boo mën dina empêcher jeunesse bi ma gis parce que jeunesse lan ba nga xam ne si nii da doon ils sont déterminés jeunesse bu déterminé la am ci kanamam waaw mais ñu xaw a gën tuuti rek gis nañ fan yi cas yi mi ngi yokku cas corona yeeg yooyu seen mi ngi yokku président génn def discours ne ñi nga xamante ne ñu ngi Dakar def naa ci vidéo sax xam naa suba di ngeen ko am président génn def discours mu ne ñi dëgg nekk Dakar aajowul ñuy dem si région yi pour tabaski alors que moom mi ngi jógee ci tournée économique boo xamante ni danaan jël nit di leen fay pour ñu soi-disant non campagne la c'est une campagne déguisée campagne déguisée laa ko mën a tudd mais pas une tournée économique même Antoine Félix Ndione campagne meeting na la yàggul dara. effectivement te rassemblement la ñuy wax. te ñi ngi rassembler nit ñi. donc ñoom ñoo war a joxe le bon exemple. effectivement ñoom ñoo war a joxe le bon exemple. ñoom ñoo war a joxe le bon exemple. fu mu nekk nii gars yi interview bi du yàgg quoi parce que peut-être temps bi moo ñu ko dégg mais ñu ngi toujours ak suñu Cheikh dëkk Yëmbal Sud. ñuy waxtaan ak moom tolluwaayu réew mi ci fànn bu ne moo xam politique la moo xam leneen ak leneen suñu Cheikh li ma gën a amal solo mooy ñu ngi jëm ci ay élection locale yi. ñu ngi ciy jëm fu mu nekk nii. man dama koy wax moom du ma ko nëbb. président dina fexe def le tout wala boog régime bi nañ def le tout pour élection yi bon buñ ko puusaatul wala boog buñ ko njuub bu amul njuuj njaaj ci biir. loo xamante ni dafay féete en leur faveur. man dina ma jaaxal trop jusqu'à la preuve du contraire. waaw mais tey jàngat ngay am ci waajal yi nga xamante ni ñu ngi koy waajal législative yeeg yooyu. waaw mais élection municipale moom bon. bokkut ak présidentielle bokkut ak yeneen élection loolu affaire gox la affaire gox-goxaat la te waa gox bi ci jëmmi boppam ñooy xool ki gën ci ñoom ki baax ci ñoom ñu ànd ak moom comprendre ma la comme man je suis fier d'être Yeumbeullois Yeumbeul Sud la milité et mooy profité sax di nuyu suma maître suma frère son excellence monsieur le maire Bara Gaye. Monsieur Bara Gaye nga xam ni monsieur le maire. lépp lu ma xam ci politique rek gannaaw yàlla moom moo tax bon lépp lu ma xam ci politique rek man ko gannaaw yàlla moom moo tax. waaw man dama yàgg di wax loolu sax samay fu ma wax. daf naan ma du ma politicien mais je suis bariste.
comprendre ma la bu baax. ma surux lu ndaw di magnifier lu rafet la mu def yëmbal parce que ñun bi ñuy door au moment bi mu gagné 2014 bi mu ñëwee bi jour bi ñu toogee jour passation de service bi dafa ni li ma leen wax mooy d'ici la fin sama mandat di jeex bëgg naa am la nga xam ne si ni bu ñuy dem élection dinaa ne waaye yëmbal defal naa leen lii Issa bu ma Thiam bu ma koy lim bu ma fi jóg imagineel nga ñëw salaamaaleykum poste santé kon yëmbal mu nekk am nañ poste santé poste santé doo ma ne nag maire yi fa jotoon am ñoom non déggu rek ma pare poste de santé avec logis sage-femme yi en plus un collège moderne ba nga xam si ni mi ngi ko déggee Amadou Sakhir Gueye collège Amadou Sakhir Gueye wëlbatiku lii mujjee bi ndaw nii rek mooy yanam poste police ba nga xam ne problème insécurité ñu doon ko amoon yëmbal doon am problème insécurité mu def fa poste police avec des places publiques ya nga xam ne si ni macha allah. mais doo lépp réalisation Bara Gaye pare gu ma centre commercial bi mu mujjee réalisé tudde ko Al Maktoum. Al Maktoum ndeysaan yàlla na ko yàlla yoroon. centre commercial boobu xam nga fan nga ko daan gis ay ci pays européen nga ko gis centre commercial bi gën a moderne ci Dakar moom la waa Yëmbal am bon kon li naan weddi gis bokku ci ñun moom macha allah bilan am doy na campagne waaye Yëmbal Sud nag doomu Yëmbal yi ñoom seen yéen dina xëpp seen bët xool xam ni kii benn mandat la première année premier mandat am ci la réalisé lii lépp kon buñ ko joxee bu terminé macha allah Yëmbal. kon si tënk daal su ma la jàppee daal tey fu ñu demee ba dugg ci campagne locale yi pour yow monsieur le maire Bara Gaye tey am na bilan boo xam ne benn bilan bu positif la wax mën na ko teg ci am na bilan exceptionnel ba nga xam ne si ni boo gëmee sax di nga ko gis dama fàtte leen dans le domaine éclairage li mu ci def macha allah Yëmbal fépp la leeral nañ. mais boo xool loolu kese loolu est-ce que yow jàpp réalisation yi doy na parce que depuis ñu ko fàlle depuis Bara Gaye bu ñu ko fàlle ba léegi ça fait combien d'années 2014 la ñëw 2014 lañ ñëw ci am. mais 2014 ba ak léegi ba léegi est-ce que loolu est-ce que doy na ma xamal la lenn yàlla dafa dogoon Yëmbal amul benn recette ba nga xam si dafay génn ñun amuñu woon marché Yëmbal amul marché ba nga xam ne si ne mooy loolu Yëmbal budget bi amul doole mooy commune yi gën a ndóol dans le département de Dakar. loolu nag dogguma la sëñ Cheikh mais loolu problème la ci yenn maire ci yenn yi nekk yenn gox goxaan yi dañu am problème mu recette ñoom nan la ñuy mën a tuuti nag loolu moo waral son excellence monsieur le maire Bara Gaye mu fexe lu tout jéem am la nga xam si dina ko def ko Yëmbal à travers centre commercial bi parce que centre commercial bi lu mu bon dina génn des recettes ay lu am solo yeneen nag yeneen ñun bu njëkk pour ñu lire un livre dañ daan am problème dañ daan déplacé wu dama daan jógee Yëmbal dem ba marché bees pour mën a lire je te le jure manque de bibliothèque amuñu bibliothèque c'est maire le maire def na ko fa am nañ bibliothèque boobu moo dee élèves yi nekk ci ca gox ba buñ daan lire dañ daan tey jii nii suma rak yi amuñu problème yooyu parce que def na ko bibliothèque bu moderne domaine boo laa rek Bara def lépp la fa def fi mu toll nii xool li Yëmbal manqué woon lépp ci première manam bi def na ko Yëmbal ñu pare un stade olympique bu moderne ba nga xam ne si ni ñun buñ bëggoon jouer certaines matchs de gala yi dañ daan déplacé dem Dakar Sacré-Cœur pour lieu fay stade mais pour le moment nii Yëmbal mi ngi fay stade bi léegi nga dégg ñu ni commencé inauguré nañ ko avec un gazon synthétique moderne bi nga xam ne si ñu Turquie la commandé gazon bi kon daal yéen daal jàpp ngeen seen maire boo xamante ne mën a teg ci loxo askan wi pour ñu mën ko jox maa la wax loolu bis boo amee temps defal micro territoire nga dugg Yëmbal incha allah kon yéen waa Yëmbal fekkante ne mën ngeen di jox ay détails yu gën a xóot ci li nga xamante ne réalisation bi nga xamante ne Bara def parce que mu nekk ni comme ñu ngi jëm ci élection yi dañuy xool sujet bi ci lu muy wax rek mooy waajal élection locale ak lan la maire yi def seen gox ba nit ñi war leen mën a joxaat beneen chance pour ñu mën a toog continuer li nga xamante ne mooy liggéey bi ñu ko gars yi waxtaan bi du duggatu comme ni mu ko faral di waxee sëñ Cheikh nañ dalaloon tey sëñ Cheikh dëkk Yëmbal Sud ñuy waxtaanu tolluwaayu réew mi ko sur le domaine politique ak yeneen sëñ Cheikh sa kàddu bu mujj tey su ma la ko doon jox lan nga ñuy wax. waaw maa ngi kontaan di la remercier boo a baax bon di rafetlu initiative bi kontaan na bon di jox rendez-vous waa Yëmbal yëpp
doomu Yeumbeul Sud yi nañ xippi seen bët ñu xool ñu xam ne Bara moo gën ci ñoom nan ko dolli mu àggale liggéeyam. jërëjëf jërë ngeen jëf. merci jërëjëf beaucoup sëñ Cheikh jërëjëf yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo seen canal Family 221 TV ak Mister Thiam comme ni mu koy faral di waxee rek bu ñuy fàtte di abonné di like di partager des vidéos encore une fois la famille respect.